ci Sëriñ Saaliw sangum sang yaa ngi gaay bi xarnu moo ci gën jógal bàkku yow doo cuune yaa man ci mbëri leen ku sopp Sëriñ Saaliw sangum sang yaa ngi gaay bi xarnu moo ci gën jógal bàkku yow doo cuune yaa man ci mbëri leen ma ñëw fi maam Njàmme te waykat bu mag ba woon ka daa tagg baayum Saaliw maami bas mi leen su may tagg Sëriñ Saaliw su may tagg Sëriñ Saaliw su may tagg Sëriñ Saaliw mbégam gaa yi xarnu bi ci barkeb Sëriñ Muusa kasaamaam jalaay delem ina bismillahi barki Seex Bamba xaayidim ilaa najli seexi suyooqi mu amalim xerawlooti leen mbooloo mi déglooti cant gi ma tagg fi Sëriñ Saaliw mbégam gaayu baaxi leen xarit baax du weesu baax bu Seex Bamba dil si woon yonent bi teewaat fii du tax man ma jóg fi leen Sëriñ Saaliw Seex Bamba tey jii ci xarnu bi Seex Bamba moo yonel dëggal leen ko waaji leen xarit Yàlla ak yonent beek Bamba benn lañ dañoo bokk luñ bañ bokk luñ bëgg waaji leen Sëriñ Saaliw si ndaw ci biir xarnu doy nanoo suñuy dellu gannaaw mukk Yàlla nu dimbali sangum sang yaa ngi gaay bi xarnu moo ci gën sangum sang yaa ngi kuy géwél way ko war na la Sëriñ Saaliw Seex Bamba tey jii ci suuf si leen ila yor ji koy Seex Bamba booleek Mustafa alayhi salaatullahi moom ñooña ak ñale subu sëri ak asaani ak kaw bi dil si woon dinan tagg Sëriñ Saaliw ndemoo wuutu ñooñelem jikkoom yaa ngi nii may lim dëggal leen te déglu ma ka Seex Bamba doon way démb moo del si tey ji leen nabiyun ci lay doore sëriñ bee di Mustafa xalilu nabibun mislu woo del ci gaayilem najiyun xaribun yeggaleel way wi soomane Sëriñ Saaliw yonen bi lu ñu wuute yow mi le naqiyun taqiyun Saaliwun wax ji sotti far fa wallaahi kii mooy kooka sellul ma yow mi le nabiyun adibun waayil ba way wamat jikkoy Sëriñ Saaliw lan fi doon lim nangul ma lim nasiyun bila qizin alimun muallamun saqiyun bila mannin tabeem birna gaayilem najibun naasibun wa huwa naasikun wala birun naayi xarawlul ma yeggale naqibun raqibun mustajibun muzazzabun masiyun malaasun wa huwa muusin ku dendale Sëriñ Bamba ak yonent bi ñooy leen far Sëriñ Saaliw Seex Bamba dañ leen di jaawale melay Mustafa al Muxtaaru Sëriñ Saaliw ko yor da ko roy ci baayam boole kook lañ ko donnale nasibun ataaya muxaddamun wa naasu wal miisaanu mooy leen ci waaji leen moom Sëriñ Saaliw xam ne saay wax lu dëggulam dëggal leen ku dëggal yopp yeen déglu kadiireem jikko mag jikko yoneen bi lu ñu wuute xawma ko kilay kooka moom nag dootu am kem ci dun bile sangum sang yaa ngi cey Sëriñ Saaliw sangum sang yaa ngi cey Sëriñ Saaliw sangum sang yaa ngi gaay bi xarnu mu ci gën jógal bàkku yow doo cuune yaa man ci mbëri leen nga doon nu booleeg roy ndamul am nga ndam yu rëy fa wallaahi yaay xaadi
ñépp wax li leen te gis Bamba gis ko wax ne seen leen nuutewul isaayir si ak baatin bi mooy Bamba waaji leen ragal gaag dëggal gaag muñ nga ak xir ga yaa ko yor te yaa yor ngoram gaag fulla jaag mat ga yow mi le doxe na mu tey woowaat waxee nam wa yaa ko yor jëfinam ja ak yéeneem ja yi min ci yow mi le nga yaatu am yërmaane Seex Bamba ngay ni rool lewet gàtte goom gaa ñi fi yow yaa di kookaleem Sëriñ Saaliw deful kuy gëddee kay gedde xeebaate doo ko def te doo xas mi ndéef doo ŋàññi yaa maandu waajile nangul Mbàkke yaay Seex Bamba fulaam ja yaa ko yor danga donnu kii roy kii te bem gaang fi yow mi le bu niir wi di taw doon roy ci yow kenn du jooyati mara xiif ci duniya mukk yaa man ci tabiile nde yow mi defoo kuy xii naka yëngu door a taw say may mbégte le yàndal amoo kenn ci gaayile lewet laa ne ñoom doji ci yow lan ko doon roye te yaa dàq muñ ka di semmal nga suuf si le amoo dara ci dor ay njari rekk yaa di keru garab ak Tuuba nga yaa gën ci ker yi le amuy dég sa meññeet ñor te neex ñépp a yem fi yow ku yendal fi sa ker duutu tàggoo ki xéewalem ku lay weesu naa Seex Bamba lay seet ci xarnu bi su dee nit la faj leen gaaw ne mooy maami do fiile lor dem na xéewal yi baawaan dootu jeex abadan ku soppu Seex Fallu xéewal war la lor dadu la dawi ilaa man adda Seex Fallu fii abadin xayri ilaa man adda tànneef ya xam nanu la Sëriñ Fallu loo wax borom nguur gi gaaw koo def nde yaay ki juboo waa lu diiwaana seen mbooloo ma xam nanu la Sëriñ Fallu baytil wilaayati baayu Alaaji Baara Sëriñ Basiiru baytil wilaayati yaa yor fondu man ba bu wér sërif nga yaa jiite mbooleem kuñ ne wàlliyu la gal gaa ngi nii teer ku nekk batar de yaa xale yëg dugg ci gaaluk sëriñ bi Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke ak gale la gal gaa ngi nii teer ku nekk batar de yaa xale yëg dugg ci gaaluk sëriñ bi Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke ak gale la Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra yaa wane siraatal mustaqim ilal jinaani laahi yàlla mooy karim Cheikh Ibra Fall yaa xar sunu xol def ci liimaan yàlla la baaxe def la ngay xutbu samaan Cheikh Ibra Fall yaa tax nu tabbi aljinaan yaa nu xamal nun doom mi jaara Poroxaan Cheikh Ibra yow ku la gëmul ba faatu yawmal xiyaam du tabbi aljannaatu Cheikh Ibra Fall sant la war naa bada te sant Seyku Bamba ak Muhammadam su Bamba doon Rasulullahi sarmada ngay Babakar Sadiq Rafiqu Ahmada jërë ngeen jëf